ñun lépp lu sëñ bi santaane loolu la ñuy def lépp lu mu tere duñ ko def. gis na ni nag ñoom taf nañ dëkk bi yëpp ñoom dëkk bi yëpp APR taf na ko tey jii APR laa wax APR taf nañ dëkk bi yëpp li ñu doon li sëñ bi tere yëpp def nañ ko tey. cortège lañ def ci biir dëkk bi di pep ñun gis ngeen suñu oto yi bëgguñ ci sax taf dara ndax jëfe waxu sëñ bi waaye dañu cortège tey jaay doole wane ni ñoom te doole googu nit ñi ñoo leen ko jox amuñu benn doole goo xam ne jëlee wuñ ko ci nit ñi. premier ministre ñoom sax war nañ leen laaj li ñu oto 4x4 yu ñu yore fu ñu ko jëlee kenn ñëwaalewul ci nguur gi alal boo xam ni may na la lii nga génn tey nga génne ko loolu lu jar a lijjanti la nag. premier ministre mu ne léegi ci discours am mu ne yéen manko wu leen dara ndax bu ngeen manko woon doon benn mais ci seen biir manko yéen a joxoon defal ay manko. waaye li xew ci seen biir a gën a metti ñoom gis nañ ñuy xeex di reyante di jamante ñun jamante gisante gisul leen ko ci suñu biir dama ni na wax ay waxam waxu jàmbur du wax waxal sa wax moom na wax waxam ndax moom la mu jafe-jafe yam ca ñoom ak division ba am ca ñoom moo gën a garaaw fuuf ndax ñoom dañuy jamante paaka ak di dóorante. non problème bi du question liste yu bare problème bi mooy nañ génn carte yi joxe ko ndax ñoom tappale dafa am tappale gu ñu dindi non dama ni daañu mobiliser suñu nit ñaa ngi bindu ji mais suñu nit ñi problème bi ñu am mooy dañuy wër suba ba ngoon di paas di dem xamuñu fu seen carte nekk na nguur gi génn carte yi joxe ko dégg nañ nag lu ñu am na lu ñu dégg lu garaaw la loolu nee nañ am na ñu naan dañu bëgg jël carte d'identité yu njëkk ya nit ñi voté ak récépissé loolu leer na ni opposition bi du ko nangu parce que récépissé moom bu boobaa daañu ci defar lu bare à une échelle industrielle parce que ñoom dañoo tiit fi mu ne nii xam nañ ni dañuy ñàkk élection yi la peur est du camp du pouvoir loolu mooy lii dëgg loolu nag looloo tax ñuy jéem lu ne parce que liste yu bare yi ñuy wax pour décourager nit ñi jàpp ni mbir mi dafa compliqué te carte yi yow boo amee yow amoo loo lekk nga xëy suba teel dem di jëlee sa carte boo demee doo xam fu sa carte nekk nga demaat te amoo dépense ba bu yàggee nga toog découragé ni du ma voté dama ni nañu bàyyi li ñuy def booy bëre da ngay bëre de manière ni ñu war a bëree waaye am na loo xam ni utiliser des armes conventionnelles noonu la ñuy bëree booy bëre da ngay ñëw soobu bëre normalement moo am respecter règles yi waaye ñoom li ñu nar mooy labaj lañ nar ak def rétention des cartes bu ko defee nit ñi duñ jot seen carte ñu jéem a xool nu ñu lijjantee programme bi parce que dañoo tiit li leen tiital mooy 6,5 millions électeurs yooyu moo leen tiital parce que ba fii ñu toll nii y a 2 millions de cartes yoo xam ni kenn defawagu ko 4,5 millions cartes yi nga xam ne defar nañ ko 40% yi rek la ñu joxeegum 60% yi kenn joxeeguñ ko da ngay gis nit ku jóg suba ba ngoon xamul fu sa carte nekk ñu bare fii ñu ngi fi taxaw xamuñu fu seen carte nekk mais loolu jaaduwul dañu bëgg bu fekkee ni jàmm la ñu bëgg ci réew mi nañu organiser élection yu transparente bu dul loolu coow dana am parce que ñoom seen problème lan la Touba gii ñu ngi wut ay pexe yu ne pour gagner ko jaral na leen nag lu ne waaye ñoom nañu xam ni nit li muy ñaan mooy nekk ci xolu nit ñi fii dañu newul ci xolu nit ñi maanaam APR ak coalition benn bokk yaakaar nit ñi ñoo leen suur ndax dañ fi deful dara benn taw la taw dëkk bi yëpp taa benn taw la taw kenn amul foo jaar lan lañ def Touba dara defuñu ko Touba daañ leen duma fii moom ñun calculer wuñu Macky Sall ak parteem ak coalition am ñun bu ñuy calculer sax duñ leen calculer ñun jàpp nañ ni ñàkk nañ ba pare ñun kay leneen la ñuy xool ñaata lañ leen di gagné loolu la ñuy xool parce que dajale mbooloo yomb naa président Abdou Diouf ba bi mu fiy jógee dafay feesal saat yi fu ne dafa daan fees président Ablaye Wade dama ni ba bi mu fiy jógee nit ñi dañ ko doon topp loolu yomb na boo yoree xaalis jox nit ñi ay 1000 francs dugal leen ci ay car loolu yomb na lool waaye du loolu mooy def élection mbooloo mi fa ñëw mbooloo kenn ñëwu fa sa coobare mbooloo ma fa ñëw ñaata oto nga fa gis yow ñaata njaganjaay nga fa gis